Baye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur wala jàkkaarloo ak Niang Ballo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Thiatou Pouyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye wala jàkkaarloo ak Bébé Ama. waaye bokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6 000 francs bu dee Sénégal 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025 arène nationale. sama waa jàngoog Samba Lawbe nanga mu naka wàccaay bi waaw gars yi waaw ñoom Ousseyn Abaye ji xam nañu ñam moo jafe mais ñamaan moom jëfewul waaw ñama jafe mais ñamaat jëfewul Sa Thiès Zarko cagaam la jour bi la inshallah ñamoon noonu lay ñëwaat waaw yow li ñeme nga cey del dama ne Sa Thiès Zarko cagaam la ñamoon noonu la koy ñëwaat inshallah non parce que dama wax dëgg di Sénégal ku am osé wax la neex ñu osé wax lu ñu neex inshallah Zarko mi ngeen daanoon màgg na Sa Thiès màgg na ci diggante non Zarko màgg na Sa Thiès màgg na Zarko mën na mag Sa Thiès fuuf ñu ay Zarko màgg na Zarko fu ma xanaa màgg waaw expérience non loolu Sa Thiès kenn ko jàngal bi bëre parce que doomu mbër la Balla Gaye magam loolu doy na promesse ba Balla Gaye sama mag moom nag mooy choisir bis bi mooy àddinaam moom laa wax bis bi mooy sa àddina Sa Thiès mooy sa àddina mooy moo koy tax mu dugg si cour des grands bay ñëw Modou Lo moo koy tax a delluwaat suuf moom nag mooy choisir bu dee daa bëgg 100 millions day daan bu dee mu bëgg dellu si 20 millions yeeg yooyu na daal moo tax ñu koy ñaan yaay suudaaw ko may ko ndam mais kàddu googu ngeen di génnee di ko argumenté nekkul du ko indi pression non du pression parce que mënoo daan nit ay at bàyyi ko fi mu doxaar ba dab la kon xam nga ne sa dox yeex na xam nga dëgg neexul xam Sénégal bëgguñ ko yoon dëgg xam Sa Thiès mais dëgg bi ba nga ñemee wax mooy combat bi mooy àddinaam waaw na ñaan yàlla mu suturaal ko may ko ndam yàlla na ko yàlla may ndam ban Sa Thiès lañ mën a xaar dimanche non Sa Thiès moom ko xam ko ne moom mu am ak muy ñàkk fu laak fayda lay wane ci géew xaarul benn mbër nu ngi sowut ak benn mbër day ñëw def li mu war a def lu mu am jël ndax moom ndam kenn mayu ko sa bopp ñu xamuñ fu ndam nekk dañoo saw te defal njott rek mais ndam yàlla moo koy may waaw dañoo gis Sa Thiès beneen façon Sa Thiès combat bi dafa mel ni daf ko jëlee ak perfection non combat bi nag moo gën a léger ni mu ko jëlee parce que man sax ma ko wax su ma nee sonal kontaan waaw mooy àddina waaw léger mooy que ni moom dafa bàyyi lu bëri xam nga nit ñi dañu lay teg pression daa mel dañuy ànd ak yow bëgg la ba duñ la da ngay yan àddina bi quoi moo tax ñu mooy àddina loolu la koy xam téye ko mais doo ko bëri waale yàlla mooy may ndama mën na may ku nekk ndam waxuma loolu waxin la ko waa dégg la laaj mooy àddina mooy su daanee Zarko forcément day bëri Modou Lo lay war a Tapha Tine mais pourquoi pas ñaan wax yaa bu leen xëyee mënut a bëri ñooñu
foofu nag mooy àdduna te ñooy mooy xaalis bi te ñun ñëpp xaalis lañu fi bàyyi moo tax ngeen téye seen micro kon actuellement nii Sa Thiès ñu la déggee moo gën a soxla lamb ji kese. moo ko war a gën a soxla moo ko war a gën a soxla parce que dafa jóge si defet daan nit mu taxawaat dëkk la su la daanee day may da ngaa dellu ginnaaw moom avance kon du nangu loolu ñu bu at bi soufflé sax Sa Thiès moo war a ji. dañ koy duma dañ koy dox Sa Thiès du xaar Zarko ñaanuñ ko dara dañu ñëw isaab bi dañ koy sag mu ñëw taxaw dëggal ba woon Sa Thiès da def lépp incha allah loolu lu waral loolu dañuy di dara wala. non déwuñ dara dañoo entraîné di doomi mbër xam làmb xam ñëpp kuñ jàkkaarloo ma nga xam li nga foree li nga mën a gis nañu sport bi si kaw Sa Thiès ko moom waaw Sa Thiès làmb juum la si maa def juum mais lu juum mënu ko sa ko mënu seetaan juum Zarko sama mbaam la gis loolu est-ce que préparé ngeen. nan daale mbaam ay sawu mbaam ak sawu nag ak sawu nit nan daale sawu moom sotti ko Sa Thiès yooyu ay détails la rek waaw waaw ma moo si yàq lu bari waaw non Sa Thiès professionnel bu toll ni moom nit ñi tey ñu koy wax ne nañu jógee si ay defar wala bëre bay bëre sa ko bal dañoo moo si combat àddina ma toog 4 ans bëre ma moom mu toog 9 ans daanuwul wala ma ñëw jaay ko sama baxan daan ko loolu foofu la ñuy waxee quoi mais Sa Thiès mënut a def lu mu mën def lu mu amul yàlla mooy may ndam li ko war lay def li mu liggéey su ko defee day am ndam te incha allah dina ko def Zarko du ko téye loolu la rek foofu laay waxee quoi su ma la waxoon arbitre sifflé na Zarko Sa Thiès dox na si kawam dóor na ko Zarko kaaw la Sa Thiès Zarko day kaaw songu Sa Thiès dóor dugg si tànk yi daal reporté ko waaye jeex na waaw lamb jeex Sa Thiès daal arbitre sifflé Sa Thiès mais nag dañoo sàcc sa moto du ñu wax ci loolu moto bi sàcc digal moto bi digal waaw sàcc nañ ko moto bi Abdoulaye dinaa ne moto bu bees tax alhamdulilah ñoom sàccuñ ko ay sàcc lañ nag mais sàccuñ ay sàcc lañ mais sàcc maa ngi leen di béy ñoom ñëpp gone yooyu yëpp ay pimpe gone yooyu ay sàcc lu wax mo wootale ci appel bi dugg na ci émission bi lu wax non man xam nga loo non yow dugg nga ci appel bi waaw li mu wax lu wax lu wax nee na Siteu bu jàppee Balla Gaye da koy dóor wax rek ngeen jàpp day duul saaga waaw moo pimpi yow xanaa pimpi nga jàmm nga Fatou Waré mënul daan Balla Gaye Fatou Waré Fatou Waré mënoo daan Balla Gaye Fatou Waré daa nekk ko suñu koñ amul yaram dit naa amee ma yaram ba lay dafa réew Fatou Waré yéen nag am na loolu